ñom ñomako may or ak xalé bu goor tamit lolu ci bop sénégalais yi aw je suis désolé mais liñ fi téré xalé bu goor ak ci bop sénégalais bari na yaangi tak chaîne té amul or chaîne dafa bu non xol rek ci télé do waro tak chaîne ok yow li nga tak sax waro ko tak ok ok dool de ci wal la ñek wal yi na listen to me dañuy waxtaan ok ok fi li ay bari na you know té man suma soppé yi nga xamanteni dañuy jël sen alal dem jënd ko chaîne ñeu jox mako je vais leur faire plaisir parce que amul lenn luma jënd ak suma xaliss definitely jënduma ci lenn ak suma xaliss li ñaamoko indal bi mu joggé États-Unis ñaa xarañ lo moko indal bi mu joggé États-Unis ñaa xarañ lo amna xaliss de non ñaa jënd ko de Fatou Gueye moko jox son bénn sœur momako jëndal cadeau anniversaire ok yenn yi Sophie Comé xam yenn yi madame Sek yenn yi soppé yi xam nga donc tu leur fais plaisir ok légui damay def yi suma yéw ma tak yi benen jour ma tak yele benen jour lima yor lima ci est ce que vous 19 chaîne comme machallah donc c'est pour leur faire plaisir et puis c'est bien parce que aba je suis pas toi Wow. N'oublie pas que je suis Wally aussi. La humiliation là voilà de me sous-estimer voilà. Non, je te sous-estime. En tout cas, je suis Wally. En tout cas, luma donne fo nekul buma fa so fa neké man sa image lay refléter fof. Donc yow chéni bu xel doon xel rek bu xel doon xel chéni war nga té bokku ñu dem mak yow mak yow bokku ñu da nga lél. Du dama baña tak or, dama amul or. Da nga lél. Tay Wally sa communication dañuy ñepp koy wax hein Sénégal yépp wax Wally de genre communication dafa améliorer ou wal dafa am professeur wala wali il gagne en expérience wala tay di wali lu waral communication bi di mag bu baakha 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 bax waaw aba wax nga lu am solo man lima soxla fum tol ni moy professeur kon xam nga sama communication magugul da nga xeb li ngay waaw man dama soxla professeur buma jangal dama soxla professeur buma tatane buma tété et que je puisse parler l'anglais couramment et le français normalement comme je le sens comme je dois le parler hein benen chose yi moy gëna défarat sumay réponse mu gëna bref gëna hein pointu gëna nice gëna dégable ci nopp xam nga et lol yépp manké na ma bien vrai que je me débrouille bien j'essaie de bien placer mes mots quand il faut mais bon dess na ba légui donc li nga wax nonu professeur bobu non gisaguma ko té mang koy wër da nga bëgg mu gëna huilé manam way dafa wara karaw dafa wara ratax ngay wax langue yi comme ni ngay waxé olof waaw ba paré bokay wax tek ko ci yoon té do ci tebal dara mu gatt tek ci acci c'est très acci lolu c'est très important dégi nak wali fiñ toni buñ la tégalone choix ci football ak ni nga tollu ci musique ni bu dembu don tay bon choix ngay jël je suis fier d'être musicien chanteur auteur compositeur musique terrain na aba machallah lo defal na lako at djob de gen bay immeuble yi tay machallah oui yalla yalla xeb doli yous djeg na machallah machallah yalla sa patron musique terrain nako ya yalla ñu éviter de yow lañu éviter télé yi immeuble yi radio yi télé yi immeuble yi poste yi copari ok amna ni xamna ni ci mom sax lañuy duggé wali sa relation ak les musiciens bon man nak ma nga entretenir relation bu saine parce que ma ñom ñoo bokku métier bi mais yaqalante wuñu dara yaqalante wuñu dara concurrence nak mënu ñak melna loyal hein parce que daf lay tax nga am jom quand tu me dis que Abba actuellement il est l'animateur le plus suivi man quand je suis animateur je dois faire de telle sorte que ñu may top comme Abba dara neew ci mais na loyal ma nga am relation bu nice ak waykat yi d'après li ma yakar ati wali man dama fogon ni le 27 mo nek ce préoccupation bi nga xamni mo gëna mak parce que événement la et puis c'est un événement national c'est une fête bo xamni aduna yépp wa Sénégal yépp dina ñëw ci légui ampleuru fête bi dina ñëw ci légui ndax xam nga ni mi def ci walu communication ci mim rew parce que bo duggé Asulem nga dugg ci atelier terre yoyep day yëngatu mais man pour man wali dafa won focaliser wu ci li nga xamni mom moy événement bi mais dama diglu wali audio bu fi rombon bu yag wali waxu ci tontu ci ba événement bi yexi ñu laj ko ci mu tontu ci audio bi
amna audio buñ doon waxé waye liñuy djewu audio wu Pape Diouf la sax Pape Diouf lañ wax ni mom mo def audio bi wéddi nako mais après wali dañ ko déggul mu né mu am lén luñ ci addu tay ji wali budé mëna ci waxat ma tontu ci wa nga ni du yow ya tontu je pense sénégalais yi ñom ñoo do lool dafa mel lool la gis nga wax non waxuma dama né femme bi yaangi yé lu nelawon et je pense que on n'a pas besoin d'en parler car man amatuma lumay wax ku yalla di tontu ak sénégalais amatu lolou lay tontu no dundé audio bob yow audio bi amuma wax amuma ci benen commentaire amo ci len lo ci wax amuma ci lumay nan la def bi audio bi ñewé amuma ci lumay commentaire ok kon ñu dem ci grand théâtre wa ok légui fiñ tolni walé noy préparer li nga xamni mom moy ce événement le 27 ba tay ñu duggul ci musique bi ñi nga xamni ñoy way kat yi la wara accompagner ñi def playback ak ñi wara jouer ak yow ci kaw scène bi est ce que amna ay invité yu mak wala amna ay surprise yo xamni mën nañ ko ci xaar wa surprise bi nak dafa joggé dafa jëm ci bi spectacle bi invité yi dama privilégier suma askan muy faramarine manam xalé yi nga xamanteni top nañ mo doone faramarine bëgg feul ak ñi nga xamanteni c'est des faramarine pur sang xam nga laam amna waye tubab beram na xam nga en pur sang en pur sang wa ñoo ñu tamit ñom ñoy priorité bon j'ai invité une personne bo xamanteni personnalité la buguma ci xouss parce que tamit buguma wax lo xamanteni sénégalais bu ñëw diñ ko gis bëss bu ñëwé nak ci kaw sem bi niñ ko gis ok bu ñëwul nak ma xamni ñëwul mais bu ni may wax ak yow ni ñoom lër na ah mais lool nan lay démé faramaré ni dañuy lay fekk ci bo nek ci kaw sem bi wala ñoom dañuy def par kenn non dañuy ñëw ko ci nek jouer sa ben oh kenn par kenn ñu def première partie bi après wa bu ñu ek ci chapandaw ga ma daldi ñew donc c'est très normal c'est la ñuy dé faramaré ma la wax li d'accord faramaré nga mais mako single je suis désolé man day mënugo jouer man de comme yaang may way rek bax ba bala nga yeg ma yeg man xamna lu temps bi khat ma toplanté ba amo single mané xamna lu temps bi serré ma toplanté yow avant nga yeg mom yone dafay strict dé lolou aduna mis nañ ko lolou aduna mis nañ dé avant nga yeg man ma yeg lolou amna solo ban xétu spectacle surprise mo ñuy xaar ci ko scène bi spectacle son et lumière inshallah bëgg na ko ñew jommi même dé 1 minute nga jommi yi bes ni la walidi way wala walidi na way yi ñu namone ñom masko ki ñom ma xam nga répertoire da fay varier mais nak je suis désolé dina jël ci répertoire bu ancien bi ñeu indiko hein waye nak fuñu tonni album bi mo lañu wara jouer sénégalais dégg ko typiquement ni ko déggé ci album bi yes sénégalais ñu né amon temps ou def communication album bi ndax dang ko mujjé soppi lepp live yakamti gi walidi yakamti lolu ñuy lacc pour la amon temps communiquer ci album bi li ñi ci waron may nit ñi tan ñu deglu album bi amuñu ko dang ko télé live non télé mako live parce que man koy dogo live inshallah man ko nara dogo live ci anniversaire bi ok live gumako ben morceau la ci def may dal ak way li ci 12 titres ci walu habillement bi lan la wali lan lañu xaar ci wali mu sol ko abadina sante ay tam nak xam sol su meeku wala ben sol waaw gujon na ñi bëgg mis ci yow ben solu ci kaw ben solu waaw mais xam nga di nga tollu fo xamanteni nit ñi focus ci duñu dot ñu focus ci li ngay sol dañuy ñew parce que wali mo lañ indi mais cette fois ci bëgg na delo bu mu ci mboy ga tuti amna solo ñu waxtane ko amna solo leg leg ma wacc changer xalé yi contane mag ñi bekk amna kuma envoyé sms néna ma invité wali bi bo maytoul du nek surprise ndax ñun ñëpp suñu xel amna fu mu dem parce que gis nañ ici ak Pape Cheikh Diallo gis nañ nga dem ci ngonal ak ñom sa neex ñom Cheikh Ndiaye gis nañ ñu lay wajal ben yew len gis nañ nga dem yendu ak toute l'équipe de King FM yaangi tay ci bir li nga xam moy émission bu mat bi nga xamni mo ne ci bir RFM muy deugantane wali safna sap ci bir groupe Futur Media invité bi duma ci wax ak lan mo tax wali saf sap ci bir groupe bi ginnaw bala nga ci tontu dañuy dem xoli une page de pub te ñewat legui yaa ci waxtan ay tie way ay loy xalat gis nga